bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf. sab-sab bu la neexee nga dëbb sunguf si booy lekk boole ci kudd boo neexee nga dëbb doom ya booy lekk nga jël ci xaajaatu kudd. Dakar boo neexee nga baxal di naan. Kanja mooy doomi kanja yi ne mu ci gën a gaaw dëbb def sunguf ak lu rëy bii nit ñi toggee bu la neexee nga baxal di naan. Sapoti da koy faj ak biir mooy xasum biir wala doom ya. Mbankanaas garab la mooy baxal di naan rek. Rabaarut baxal di naan. Naaje xam nga kanja laa waxoon fe buy kanja mën ko dëbb def sunguf ak guy mooy xasum guy. Laaj sunguf si moom amul lu mënul. Dibbutoon mooy xas baxal di naan. Kaña mooy kaña yi yiri dox rek. Kaña moom boo lekkoon génn kaña mën nga am juróom benn weer yoo xam ne sa jabe ji day seet wecc wecc mooy waral ñenn ñi jox la sungufu kaña nga lekk ko nga dem ñaan sa jabe ji set na waaye bu amaatee juróom benn weer day dikkaat de jabe du wér day dem ak ñëwaat. Sump xasam sump boo ko baxal di ko naan day faj jabe. Kaay mooy nenu kaay tojal nen bi naan léeg-léeg nga toj nen bi naan lu ci gaaw la. Libaan mooy garab googu ñuy wax libaan xob yi comme kombor boo neexee ngay dagg di lekk wala nga dëbb ko def sunguf. New mooy xobi new di baxal di naan. Kara mooy kara sóol xob yi di baxal di naan. Bësi mooy pepp moom ñuy wax bësi moom amul suukar moo gën ci xeeti caay. Biri mooy biri wéri njëri moom boo jëlee sunguf si da ci cof rek tuuti de boole ñam di lekk. Naan mooy naan ndóob genn gaa mooy da ngay baxal di naan rek. ci laa waxoon ne li jabetin sab-saab Dakar kanje lu rëy sapooti biir mbax naasu rëb naaji guy laaj di butoo nun kaña sum pukaay libaan kom-kombarun néew karabaa sii biri naan wasalaam. bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.